ba aaya bi jeex lii maanaam aaya bi mooy yàlla dafa wax malaaka yi ni leen nuyu leen aadama te teral ko ci lunk mooy rukkoo di topp ndigalam ba mu des iblis moom dafa lànk weddi daal ni ko wax nan laay sujjootale ki nga xam ne yaa ngi ko bind ci ban képp ana lu tax nga di ko fab di ko tànn di ko gënal ci sama kaw te man maa ko gën daal ni ko nag boo ma yeexalee sama dee bàyyi ma fi ba yomal xiyaam sëtam yëpp dinaa leen alak dawloo leen réerloo leen ba mu des ñu néew ci ñoom ci ñi nga xam ne musal nga leen wattu leen loolu mooy illaa ibadaka minhumul muxlasin noonu suñu borom ni ko mën ngaa wéyal ci sa mbir ak li nga tànnal sa bopp waaye ku la topp ci ay sëti aadama rek jahannama mooy sag pay di seenu pay mu doon pay goo xam ni gu mat sëkk lay doon yàlla continuer di tëkku iblis ni ko nag léegi yóbbaaleel ñoo man tàbbal leen ca ak mooy ñoo man defar loo man sa farlu gépp na nga ko def ci xeeti xiirtal yi mën ngaa bokk ak ñoom ci fàggu alal yu araam yi bokk ak ñoom ci ginnaaw buñ fàggoo alal yu araam ba noppi def ko ci ak mooy yàlla loolu lépp nii liggéeyu iblis la bu muy liggéey ci doomu aadama mooy puus doomu aadama bi ci muy fàggoo alal yu araam ginnaaw bu mu ko fàggoo ba noppi it moo koy puusaat mu dugal ko ci ak mooy yàlla moo tax borom xam ne dañuy wax ni ab yéene lu am solo la ndax nit ki bu jógee di sàkku alal yéene ju rafet sun borom moo koy giideel boppam ba ay cëram du mën a jàdd fokk mu fàggu gu rafet ginnaaw boo fàggu gu rafet te fekk ci yéene ju rafet la tegoon sun borom moo lay giideel boppam ba fu rafet képp ngay dugalaat loolee nga fàggoo waaye saa boo jógee iblis man la ba nga jóg sa yéene rafetut ci bi ngay jóg di sàkku alal iblis moo lay jàppale ba noo ko sàkkoo baax ginnaaw boo ko sàkkoo num la neexee ba noppi it iblis moo lay giide ba doo ko mën a def ci birab yu baax yi fokk fu doon képp nga ko mën a def te même nit ki bu sàkkoo alal ju baax ba noppi alal ju léwut alal ju araam ba noppi bëgg a fab fu baax mu def ko fa it loolu yàlla ci boppam moo ko dul nangu yàlla mu dul nangu alal ju bon nga dugal ko fu baax jàpp ne da nga jàll loolu ñu bari réer nañu ci jamono bi ñu toll nii dañuy wut alal daal ni naa ko wute nu ma mat rek bu dee lu ñuy teral bu dee lu araam la noo ko mën a wute baax na ginnaaw boo ko dajalee ba noppi nga bëgg a nax yàlla di seet yu baax nga di ko ci def ñee ña ngay góor li tabax ay jàkka ñee ña ngay góor di dimbali fuqaraaw yi ñee ña nga gëm nitug yàlla di fab seeni alal di ko jox ngir jàpp ni dana leen mën a protéger ci alal ju araam joojee ñu sàkkoon waaye yàlla ci boppam moo dul nangu lu araam yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban yàlla ku teey la te du nangu lu dul lu teey am na benn aya alxuraan bu wax ni wala tayammamul xabiisa minhu tunfiqun bu leen seet la bon ngeen jël ko di ko dépensé jàpp ni bu ngeen ko dépensé da ngeen jàll yooyu yëpp nii ci pexe seytaane la yoo xam ne waxante woon na ko yàlla ci warlu ni dana yàqal doomu aadama yi ci côté yëpp loolu ba tey nit ñi war nañu koy bàyyi xel bu baax a baax di bàyyi xel iblis